Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mbokki internet bi ñu ngi leen di nuyu baax leen ziar. Tey jii nag ñu demoon Daaru Salaam Kër Madiop Kamadou doon fa amal am njàngum kaamil àndoon ak daaray Serigne Bassirou Mbacké gi nekk Touba Mboul. mu nekk nag njàngum kaamil moo xam ne Serigne Ismaïla Diouf saa bu ñu ne suba la màggalam gi di dëppoog ajuma màggal gi day dëppoog gaawu saa bu ñu ne suba la màggal gi nag mu fay woote am njàngum kaamil daara Serigne Bassirou nag nekk daara joo xam ne at mu jot daanañu teewee njàngum kaamil moomee jàng fa kaamil yu takkoo takku te saa bu ñu ñëwee nag Serigne Ismaïla Diouf dana leen beral fa nga xam ne fa la ñuy jàngee duñu bokk ak fa nga xam ne ku ñëw rek fa ngay jubali waaye ñoom dañu leen di ber ñu jàng fa njàng mu sell mu xam ne njàng mu takkoo takku lay doon. bu ñu noppee nag ba julli ajuma ba noppi door a xewlu bu ñu xewloo ba siyaare ba noppi nag ñu door leen a yeewi. mu nekk njàngam kaamil moo xam ne nag Serigne Ismaïla Diouf wax dëgg yàlla kontaan na ci seenum njàng lool ñoom daara jooju nga xam ne wuute na lool ak yeneen jàng yi saa bu ñu noppee buy wax ci jàkka ji sax bay sant mbooloo mi teew ci màggal gi yëpp nag ñoom day jaal ci seenu tur sant leen. mu nekk daara joo xam ne nag njàng mañ fay jàng njàngum kaamil mu takku lay doon ba noppi sell lool. Serigne Ismaïla Diouf nag saa bu ñu jàngee kaamil ba noppi dana leen jox addiya door leen a yeewi te bu leen di yeewi mu ñaanal leen ba noppi door leen di yeewi. bis bi nag di gaaw mooy màggal gi war a dëppoog le 28 jumaadal ula 1443 wala dëppoog le 1er janvier 2022. tey jii nag bi ñu fa demee ba jàng kaamil ba war a ñëw ku naan Serigne Mangourtine sànni woon na fa ay kàddu ngir jëmale ko rek ci bis bi kon mën nañu ko teewlu. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen ziar di leen baal àq di leen baalu àq ñu ngi leen di nuyoo fii ci Daaru Salaam Kamadou Kër Madiop séeréer fii ci ajuma dëppoog le 31 décembre ñu amal fi jullit ajuma bu am solo ci teewaayu Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullah wax dëgg yàlla ak mbooloo mu takkoo wax dëgg yàlla ànd koog taalibe yi maanaam nit ñi bàyyi ko fu nekk ci àdduna bi ñëw wuy Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullah wax dëgg yàlla fii ku fi ñëw rek da nga xam ne wax dëgg yàlla ab liggéey nga fi wax dëgg yàlla diine nga fi islaam a ngi fi taalibe yi ñu ngi bàyyi ko fu nekk ci gox yeeg goxaat yi di wuyu ci Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullah fii ci Daaru Salaam Kër Madiop séeréer wax dëgg yàlla jàng nañ fi ay kaamil yu takkoo fee nga xam ne si mooy ca bërëbu jàngum alquran la wax dëgg yàlla def nañ fa kaamil yu am solo li am solo wax dëgg yàlla ñu ngi ñaan ci yàlla suñu borom mi nga xam ne si moo am fay wax dëgg yàlla mu fayal ñu jàmbaar ji nga xam ne si wax dëgg yàlla lislaam rek a ko ñor diine rek a ko ñor wax dëgg yàlla te tamit mu koy dundee wax dëgg yàlla ak aw nitam ak ay taalibeem wax dëgg yàlla dégg nañ fi kàddu yoo xam ne si wax dëgg yàlla képp koo xam ne si rek jullit nga waxuma la murit mais jullit rek wax dëgg yàlla da nga war a gën a sant yàlla te gën a am yaakaar ci sa bopp ndax li nga xam ne si moom lañ fekk fii nii wax dëgg yàlla dal nam xel waaw bu ko defee kon ñu ngi ñaanal mbooleem li nga xam ne si daje na ci aw nit ak li nga xam ne si liggéey bi nga xam ne si maanaam def nañ ko fii tu moo am solo li ci jiitu di alquranul karim wax dëgg yàlla ñu wàccee ko fii ci dëkk bu sell bi suñu borom ful ko wax dëgg yàlla ba képp koo xam ne si rek suñu borom dogal na nga teew fi li ci njariñ nga foog yóbbaale bu ko defee nag wax dëgg yàlla boo xoolee fii ci penc yi yëpp wax dëgg yàlla macha allah boo xoolee daanaka fii dëkku cosaan la boo xam ne wax dëgg yàlla biñ koy sanc ñu ngi ko sancee ci ndigal ak ci kilifteef boo xoolee maanaam jumaa jaa ngi nii wax dëgg yàlla macha allah boo xoolee ci penc bi da ngay gis taalibe yi wallahi ndeysaan siyaare yi nit ñi di jóge fu nekk ci àdduna wax dëgg yàlla macha allah liggéey bi am solo bi nga xam ne si Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullah sumb na ko fii ci dëkkam bi bu ko defee taalibe yi wax dëgg yàlla macha allah ñu ngi wane seen pas-pas wax dëgg yàlla ak seen pasteef ci bis bi di sant ñëpp wax dëgg yàlla di gërëm ñi nga xam ne si teew nañ fi di sant mboolem site yi nga xam ne si tamit teew nañ fi di def liggéey bu am solo di fésal seen yéene ci bis bi li nga xam ne si moom lañ ci wut suñu borom defal leen ci tawfeex bu kawe seen jot di jaay Seydina
Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ginnaaw bi kàddu yooyu jàllee nag Serigne Ismaïla Diouf dajale na mbooloo mi nga xam ne ñoo jóge woon ci daara jooju waxtaan ak ñoom sant leen ba noppi ñaanal leen door leen a yeewi kon mën nañu teewlu kàddu yi nga xam ne moom la wax ak ñoom door leen a yeewi. nee na seen mbokkum taalibe Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullah nee na moo leen di nuyu di leen santati nee na ci kaw bés bii nga xam ne nee na mooy bésam nee na ci biir jàpp gii nga xam ne jàpp ngeen ko nee na ñaan ci yàlla nee na yàlla ngeen am ngërëm yéen ñëpp nee ndax taalibe bu nekk muy donga bi laxasaay ngërëm rek lay sàkku nee na kon yàlla na yàlla may leen ngërëm ci barke Serigne Touba ci barke Dóor Sil Basiru nee na mag ñi mboolem mag ñi aw ci yoon yëpp nee na mu ngi leen di nuyu di leen sant di leen ñaanal it yàlla bàyyi leen fi ci barke Serigne Touba nee na xolam seddati na yàlla na yàlla fayati leen ci barke Serigne Basiru nee na xolam sedd na nee na ko yàlla nañ ko fekke waat at bu nekk ci barke Serigne Touba ak ngeen ñaanal ko liggéey bii muy liggéeyal Serigne Touba ngeen ànd ko ak moom yàlla nañ lépp loo xam ne bokkuñ ci amu ko te mënu leen ko am neen yàlla bu mu ko am nee na sant na leen bu baax nee na mboolem tànk yi ngeen xam ne dox ngeen ko ba agsi fii ak yi ngeen ñibbee yëpp yàlla na ko yàlla setal seen bàkkaar ci barke borom Touba da ngeen dëkk ñaan bismillah